Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Salam sama gaay dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen bëggoon a wan benn astuce pour mën a changer seen turu répéteur. Par exemple xam nga répéteur mën nga changer tur bi voilà par exemple ngeen jox ko même turu ko wifi bi wala genre yooyu léegi pour nga def ko dañuy dugg ci interface de configuration bi voilà ñu joxe mot de passe bi voilà mooy bi ngeen koy créer mot de passe bi mu leen laajoon moom ngeen di duggal fii voilà. léegi soo leen ñëwee ngeen ñëw ci wifi répéteur bi léegi fii nii ñu delloo ko comme ni meloon par exemple invité voilà yow yaay xool tur bu la neex rek nga def ko voilà maintenant ñu def nii par exemple ñun fekkee wifi bi nii lañ ko bëgg a tuddee léegi nga bës wifi bi ni mu tudd nii gis nga après nga defaat enregistré léegi soo defee enregistré soo xoolee ci wifi bi normalement di nga ko amaat fii nii par exemple là su ma ñëwee ni réseau disponible voilà mi ngi nii ma connecté wu ci tranquillement su ma neexee voilà nga gis ne tour bi changé na voilà bii super normalement même su ma ko désactivé nii bii ci kawam da nga gis ne mu dem voilà bii ci kawam dafa war a même disparaître voilà xaar ma duggaat voilà maintenant ma connecté ma dugg là ma affiché fii voilà bii moom super léegi nga gis mu dem parce que des fois da ngay gis ne temps de latence bi la quoi voilà léegi fii ma connecté ak wifi bi voilà connecté na léegi soo ñëwee mën naa dugg Google fu ma neex mën naa fay dugg voilà waa kay jaa ngeen jëf sama gars yi ñu ngi yemale fii vidéo fekkee vidéo bi neex na leen maa ngi ñaan ngeen abonné te partage jaa ngeen jëf